cheikh bi laaj bi mi ngi joge Italy ki neena mom ginnaw bi mu tafek soxnam bu ñeek ba dafa am kenen kum tak kim tak nak mi ngi fi Senegal mom ma nga fele waye neena kenen kim tak fi dal donte mbokam la mais yeesa dafa bari lumuy laaj lum koy laaj ci yo xamni da koy def dal ci xew xewu bida yu am ci Senegal ta mom yoyu sawru ci neena nak conseiller nako wax nako nu nek xamal ko niko yoyu nonu du farata ci man luma la ci jox xeyna sama mbax la ak bancow sama digeunte yow ak nga mer mais du farata du sunna mais neena ndaw ci de insister rek japp ni dal yoyu dal xew xew bu ci am rek waji won nako jox won nako jox dara ba waji nak mera won ko ci mera neena mera nako ci ñetti weer muy laaj ndax lolu mu def nonu la wala det ndax ndaw ci da koy laaj diko mam ci xew bi da wala xew yi nga xamni dal du sunna du farata yu am ci Senegal ndaw ci diko ci def lolu nak ndax yey na mo mere ko ci wala det alhamdulillah xew yi lay amna ñaari xeti xew amna xew yo xamni yey adala nga xamne li feek agul ci ak yaq lañ cey def doonut lo xamne li sharia di tere lay doon ndax xew adala wo xamne day delu ci walu dundinu doom adama ci walu social suñ dee yëkkati dara diko jox kenn diko jàppale ca lu mel noona te agul ci yàq loola sharia du ko tere yeneen xeeti xew yi nag ay biddaa la yoo xam ne ci wàllu diine la jëm ay jullit di ko jëfandikoo te boo delloo ci njàngaleem alquran ak sunna doo ko ca fekk lu mel noona nag moom diisu ca participer ci genn anam kon bi mu takkee soxna lam war a def mooy xamal ko atte sharia su fekkee xam na ko moom nii di borom kër gi su ko xamut ñu àndandoo dem ci borom xam-xam boo xam ne yàlla baaxee na ko mu xam atte sharia mu leeralal leen teew ca xew yooye ak def ca sa alal xam toll ci shariatul islam su ko defee nag loola bu xasee leer ci ndaw si moom mooy ku góor ki te moo moom ak moomeelam muy alalam la jaadu ci moom mooy mu téye loxoom bañ koo jox loola su soxlaa loo xam ne lu dagan la wala lu farataw loo xam ne sharia alislam yi terewu ko wala loo xam ne sharia daf koo santaane lu mel noona mu jox ko ca la jaadu su fekkee laaj na ko loo xam ne nag sharia da koo tere mu bañ ko caa jox ndax saa bu ko ko joxee mi ngi dimbalanteeg moom ci sudul noona ta borom bi tabaraka wa taala daf ne wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala alismi wa aludwan lépp loo xam ne sudul noona la bu leen ci dimbalante na ngeen dimbalante rek ci loo xam ne lu baax la te lu baax mooy loo xam ne lu sax ci shariatul islam la lu dëppoo ak jàngalem sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam baraka allahu fikum cheikhana jazakum allahu xayra.